mbokk yi ngeen baal ñu déglu te ñëpp jël place toog dañu bëgg a tàmbali cérémonie officielle bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm et ñu sant gërëm sunu gan yi tey nga xam ni ki leen jiite mooy sunu papa Tafsir Sakho ànd ak délégation bi yëpp ñëw tey fii ci gàmmu Pontedera 2019 waaye du ma gudd ci wax ji ndax damay commencer wax italien ndax dafa am loo xam ni dafa am Sindaco bi fi nekk te ñu fal ko ci fan yi dafa war a dem ci beneen cérémonie te dafa bëgg wax ak mbooloo mi kon ngeen may ma rek ma jox ko parole bu ko defee mu wax ñu yeewi ko ñu continuer cérémonie officielle bi. Grazie a tutti e noi iniziamo oggi tutta la comunità senegalese dall'area toscana e qui è molto onorato perché oggi abbiamo la presenza del sindaco di Pontedera Franco abbiamo oggi il sindaco di Pontedera Matteo Franconi qui presente, un nuovo eletto. Noi siamo orgogliosi di ciò che avevano fatto a Pontedera. La sua rielezione per noi è un altro aspetto per dimostrare qui a Pontedera e stanno facendo un lavoro di convivenza civile tra tutte le comunità. Vi chiedo a tutti quanti di dare un applauso al nostro nuovo sindaco eletto Matteo Franconi qui presente. Gli diamo un po' la parola perché ha un altro impegno e non riesce a stare tutta la serata con noi. Grazie a tutti. Grazie Sindaco. Buonasera a tutti. Grazie per quello che avete fatto, ma per quello che riusciremo a costruire insieme. Pontedera si conferma una comunità delle opportunità, una comunità dove diritti ed opportunità vanno di pari passo. C'è bisogno di lavorare, l'abbiamo fatto tutti insieme in questa tornata elettorale. Ringrazio la comunità, ringrazio ognuno di voi per quello che avete fatto. Qua con me c'è Carla Coscilova e Francesco Mori, che sono due assessori della giunta comunale. Francesco si occuperà di scuola, quindi un elemento importante per i nostri figli e per i nostri nipoti. Carla, per la sua storia, per la sua capacità del lavoro che ha fatto in questi anni, si occupa di cooperazione internazionale, si occuperà di comunità e di una città dei diritti e delle opportunità. Quindi Carla ha un'esperienza, arriva da Dakar da poche ore e quindi sarà un punto di riferimento importante anche per la comunità senegalese. Io mi scuso perché gli impegni sono tanti in questi giorni, quindi ho un'altra iniziativa alla quale non posso mancare. Ci tenevo a essere qua prima di tutto per ringraziarvi e per dirvi che da domani tutti insieme, più di ieri, dobbiamo continuare a camminare fianco a fianco perché Pontedera sia ancora un esempio, non solo in Toscana ma nel mondo, di una città che cammina tutti insieme. Grazie a tutti e buona serata. salaamaaleykum mbokk yi ñu continuer cérémonie officielle bi et xam ngeen ni lii fédération la peut-être benn daayira rek mënu ko waaye juróom-ñetti daayira ñoo daje defar fédération bi
ba mën a def gàmm gu toll nii te fédération bi président bi fi nekk Jëmb Ñang la tudd sunu président nag la ñu bëggoon jox kàddu gi mu wax ak yéen wax leen li fédération bi nar ak fédération bi fu ñu ko bëgg a yóbbu xam naa ni Jëmb dina mën a wax ak yéen lépp ci loo xam ni rek fédération bi mi ngi ciy yëngatu jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen balwaax di leen balaax mbokk yi kii nag nga xam ni moo bëgg jël kàddu gi yéena ma ko gën a xam waaye may xam naa ko bu baax mooy alxaaji Jëmb Ñang moom mooy président bi nga xam ni fédération bi yépp moom ci boppam mooy seen président mooy nuyoo nag di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne di nuyu ñépp ne daayira bu ci ne bu tuddee président daayira ba rek président boobee mu tudd bu ko tuddee rek tudd na mbooloo ma mu àndal alxaaji Malick Maodo Ndiaye mooy président daayira France ak Mansour Diouf Livorno Mansour Diop Livorno foofay daayira boobee moom mooy président ba ak Modou Pouy ca Pojo Bunch ak Papa Diop fii ci Pontedera Iliman Silla ca Santa Gross ak Issa Ndiaye ca Donoratico ak Moussa Mbeng président la moom it ca Pisa ak daayira président ba Prato muy alxaaji Papa Thiam ñoom ñoo ñii noonu lañu booloo mu nekk nag benn di fédération at mu jot nag ñoom am dëkk boo xam ne yaay aye ñu xewal la comme bii mu xewe fii ne maanaam ren jii mi ngi waroon a xewe sax dëkku Papa Thiam bi waaye yàlla it lam ca dogal ñun ñépp it nag àndandoo nekk benn ñu nangu ko mu ñëw nag di waxtaan si ak daayira Pontedera ñu ni ko loo ci nam ñu fekk la ci mu wax leen ñoom nag ni jël leen ko ngeen gàmm booba ndax xat na waaye daal wax dëgg yàlla xale yi am nañu volontaire daayira Pontedera moom ne farul de waaye ne mi ngi leen di seedeel mbooloo mi ñi teew ñi ngi leen di gërëm ngir jëmmi yàlla ndax ñoom bi nga xam ni moom mii wax na leen ko ah te booba gàmm gi kat neexul a jël de mun leen nag gàmm gi daal ñun nu ñu mën a def danañu ko jël ñu ni ko daal yow daal président wax ñu rek ndax yow loo ci xayma ñu fekk la ca mu daal di koy déclarer mu daal di def nag déclaration ci fédération bi yépp mu def déclaration ci ñoom
ñi leen gàmm gi Pontedera la ñu ànd ca nag d'accord ci mi ngi ñaan nag ci yàlla yàlla dolli ñu cee defal sutura yàlla daanaka sax defal nañu ko ci nag ndax kat nee sant yàlla booba ñu ngi ci wàllu politique mu jafe lool ñu waxtaan ci ak kii nekk tey Sindako mu jox leen saal bi waaye booba nag ba mu leen di jox saal bi booba jëlagul pouvoir bi ñun itam nag bu ñu jaaxlee am nañu ñun it fu ñuy sukkandiku ñu dem foofa ñaan yàlla dimbali ñu suturaal ñu du ndam nag waaye dañu koy ñaan yàlla yàlla dajalenu nangul nu ko ñu xalaat nag ni bés bii ñuy sababal yonent yàlla Muhammad bés yépp yàlla du ko neenal waaye bii bés di bésu yonent bi yàlla dinañu ci suturaal ñun ñépp wax leen amin ne kon daal président ne bu ñu ñëwee ba fii sant yàlla ñun ñépp nañu bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañu ci yàlla boole dugal ci bismillahi rahmani rahim ñu àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin nee nag ñuy sant nag Sindako bi bu baax wax dëgg yàlla lépp luñ fi soxla ñoom mu sababoo ci ñoom ñii jëm ci ñoom ñu leen koy ñaan ñu jaarale ko ci Mamadou Diop mi nga xam ne mooy président association Sénégal yi ànd ci ak Badara di ko dox luñ leen wax ñu bàyyi seen soxla doxal leen loolu ba mu sotti kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax kat bu ñu santul fi mbir mi jaare kon daal du ñu delloo njukkal ña nga xam ne ñoom lañ ko santoon ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax a baax ne seen taxawaay daal dëgg ne président ne yëg nañu ko bu baax ne yàlla mi mën a fay yàlla ne ni yàlla fay yiw boole leen ko ak jullit yépp mboolem nag ku fi ñëw soxla boo fi mën a indi njàqare lépp yàlla mën na koo faj ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla ko yàlla faj bi jaahi sayyidil wujud wa allami shuhud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne mi ngi baalu ak ngeen baal ko ak Dopo le salutazioni di benvenuto del nostro presidente Jembo Niang, noi passiamo alla presentazione delle nostre ospiti che sono qui. Abbiamo Carla Koshilova, qui presente, assessore alla cooperazione internazionale e sociale. Abbiamo qui presente Francesco Morri, assessore all'istruzione, qui presente. Abbiamo anche il nostro fratello, io lo chiamo fratello, per qualcuno è un amico, è più senegalese di noi e noi siamo più italiani di lui, il console di Livorno, Andrea Ermini. Come sapete bene, noi senegalesi siamo molto organizzati a livello locale, a livello nazionale. A livello regionale abbiamo il presidente Mbaye Diop qui presente di Livorno e abbiamo a livello nazionale il presidente dell'associazione dei senegalesi a livello nazionale qui presente Adama Gueye di Santa Croce e abbiamo anche alcuni presidenti di associazioni a livello locale, Pisa, Pontedera, Santa Croce. Non voglio dimenticare nessuno, ci sono qui tutti presenti. E questo si onora, questo dimostra, anche perché la nostra
comunità è molto organizzato a livello nazionale e anche a livello locale. Noi continueremo in quel cammino perché, sapete bene, siamo molto legati alle nostre origini. Ma io do la parola a Carla chiedendole anche qualche domanda. Dopo la vittoria che abbiamo visto qui a Pontedera, che sapendo bene che Pontedera era un luogo, un laboratorio di convivenza civile, questa vittoria cosa ne facciamo per il futuro? Anche perché abbiamo qui una comunità molto organizzata con il presidente qui presente Mamadou Diop, che sta lavorando insieme a Badara e altre persone per una convivenza civile qui a Pontedera e non è facile. Grazie. Grazie. Assalamu alaikum. Questo è il mio primo intervento da assessore e lo faccio sentendomi a casa. Sono tornata stamani da Dakar. Sono arrivata a Pontedera alle 2, mi sono fatta una doccia e sono venuta qua. Ieri a quest'ora ero a visitare Medina Gounass, Pekin, ieri mattina sono stata a Gorée e ho avuto la possibilità di vedere e conoscere la vostra bellissima capitale, il vostro bellissimo paese. E ho visto anche quanto il Senegal sta crescendo, che paese forte che sta diventando. Ed è anche e soprattutto merito di tutti voi, delle diaspore, delle persone che in momenti difficili hanno dovuto lasciare il loro paese per lavorare, per migliorare le proprie condizioni di vita. E ora, come dire, avete fatto la vostra parte, una parte enorme nella crescita del vostro paese. A voi tutto l'onore della fatica e del sudore che avete versato per fare questo. Non è stato facile e noi lo sappiamo. Avete contribuito così alla crescita delle vostre città e del vostro paese. Ma a Pontedera, e lo dimostra il fatto che voi la scegliate per fare questi importanti incontri come quello di oggi, è anche questa la vostra città, perché è la città in cui avete deciso di venire a vivere, di lavorare, di far nascere e crescere i vostri figli in molti casi. In questo prossimo mandato noi vorremmo fare questo insieme a voi, provare insieme, così come avete fatto per il vostro paese, a rilanciare anche la nostra città, a farla diventare davvero quel laboratorio di sperimentazione comunitaria senza più divisioni. Io come dire, lo sapete tanto, è inutile che ve lo dica, la mia porta sarà sempre aperta per voi, ma mi piacerebbe che la smettessimo anche un po' di parlare della comunità senegalese, della comunità marocchina, eccetera, eccetera. C'è una comunità che è quella di questa città, di cui voi fate parte a pieno diritto. E io vi chiederò questo, vi romperò anche un po' le scatole, perché io vorrò che voi possiate dare un contributo vero e reale alla crescita della nostra comunità tutta, che voi possiate fare qualcosa anche per i cittadini non senegalesi. Penso che sia importante la reciprocità. Concludo dicendo questo. Intanto volevo ringraziare appunto Sua Eccellenza per la sua presenza qua.
Noi sappiamo una cosa, sappiamo che appunto nella vostra tradizione le daira, come quella Tijan e come le altre, sono veicolo di un messaggio di pace, che poi è il messaggio di pace dell'Islam stesso. Basta frontiere, basta divisioni. Questo messaggio portiamolo all'interno della nostra comunità. Voi lo praticate quotidianamente, lo sappiamo. E questo deve diventare patrimonio comune. Rompiamo il muro dell'ignoranza e dell'isolamento. Grazie ancora e buon lavoro per questa lunga nottata che vi aspetta e grazie davvero. Grazie Carla. Assalamu alaikum mbooloo bi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di am kontaante tey di teew seen bis soxna si nee na moo leen di nuyu ñeen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum di leen wax ni démb rek la jóge Sénégal moo ni doog a agsi tey dafa agsi Pontedera rek daal jubal si directement si suñu bés bi parce que dafa xam ni si ñun la bokk parce que communauté sénégalais li mu représenté si Pontedera dafa rëy goo xamante ni moom daf si am mbégte bu rëy ak contentement di leen nuyu ba pare di naan nag bi mu demee Sénégal gis na ni Sénégal dëkku teraanga la dëkk la boo xamante ni ku fa dem rek mën na faa dëkk parce que neen li mu gis Sénégal mosu koo gis fenn te li mu gis Sénégal moom la gis communauté sénégalais di ko dund fii si Pontedera di leen wax ne nag am na contentement bu baax ak si suñu liggéey yi ñuy def ak regroupement yi ñuy def fii si seen biir muy wane ne ñun ak yeneen xeet yi nga xam ne moom lañ bokk si dëkk bi ñun ñëpp ay benn lañ te li ñuy def nii day jariñ leçon que mu doon ñun sénégalais ak ñi nga xam ne doon ñu sénégalais communauté bu mën a nekk si dëkk bi rek mën na jàng leçon si ñun parce que ay exemple lañu di nuyu aussi suñu xalifa bi fi teew tey ndax am na contentement lool dend ak ñun ki nga xam ne moom lañu gëm ki nga xam ne moom la ñuy jël exemple parce que nee na daayira yi fi nekk dañuy représenter mouvement religion te mouvement religion ku koy wax si pace donc mooy jàmm ak salaam moo ko tax a jóg moo tax loolu da see am contentement bu rëy te kontaan na trop di leen remercier aussi. Grazie Carla. Io prima di dare la parola a Francesco Morri, io ne approfitto un'occasione per me, uno spazio di pubblicità e l'avevo chiesto anche alla federazione perché sapete bene usciamo delle elezioni e ero candidato alle elezioni europee nella lista PD. Io oggi la prima cosa che voglio fare è ringraziare le donne della federazione. Senza loro la nostra federazione non è nulla. Si occupano delle si occupano dei bambini, partecipano alla vita politica e sociale in ogni città dove sono. Questo per noi è valore. Non li abbiamo accantonato soltanto a casa, ma gli abbiamo dato anche la parola di partecipare e questo è un altro valore di comunità che abbiamo creato qui. Io in questo momento anche voglio chiedere e lo prendo nel mio cuore per dire alla comunità senegalese in tutta Italia grazie perché durante la campagna elettorale ho visto un sostegno della comunità senegalese. Quando tante persone nel centro Italia mi chiamavano per organizzare, per farmi eleggere al Parlamento europeo. Sappiamo come sono andate le elezioni. Avete dimostrato di essere una bella comunità. E io vi dico soltanto questo. La prossima volta ci sarà uno di noi e non sappiamo chi sarà. Ma tutto l'impegno che avete fatto per me, io ve lo chiedo di farlo a quella persona perché noi
dobbiamo andare lì dove decidono per poter partecipare. Questo è il segno che noi dobbiamo dimostrare. Basta litigare tra di noi perché non serve. Abbiamo bisogno di unità e di lavorare per tutte le comunità. Grazie e grazie ancora. Do la parola a Francesco Morri, che è assessore all'istruzione. E giustamente una domanda ve lo faremo. L'istruzione come convivenza civile. Buonasera, salam aleikum. Come assessore all'istruzione alla scuola sono chiamato a un compito molto grande. Carla prima parlava di Pontedera come della città che per tante ragioni voi avete scelto come la vostra nuova città, la vostra nuova comunità. Io avrò bisogno di tutto il vostro sostegno, di scelte condivise, perché questa città sarà ed è già la città dove i vostri figli fanno un percorso di istruzione importante. Guardate, la formazione, l'educazione, la scuola sono la chiave per un futuro di dignità per tutti. Anche se questo paese, l'Italia, non investe come tanti altri paesi europei sulla scuola, ma dobbiamo continuare a lavorare perché la scuola è il primo incontro di culture, di tradizioni, di esperienze diverse e tutti i giorni, tutte le mattine, le aule, le classi diventano e devono continuare a diventare un momento di incontro, di crescita e di arricchimento per tutti. Io vi ringrazio per la scelta che avete fatto di questa comunità e vi invito a rispondere a quelle che saranno le richieste che io vi farò in questi anni di governo. Avrò bisogno della vostra collaborazione e avrò bisogno di sentire che anche voi, come tante altre comunità, credete nella scuola e credete che un importante e significativo percorso di istruzione e formazione dei vostri figli sia la chiave per un futuro di opportunità per tutti. Grazie. alors kii wax léegi Francesco la tudd nee na am na contentement lool di teewee suñu bés bi tey fii te nee na moom wàll bi ko gën a soxal mooy wàllu école bi parce que nee na école mooy lieu bi nga xam ne xale yi bu ñëwee fii ñun ñëpp fa la ñuy daje parce que école bi xeet bu nekk di nga ko fa gis si kee foofu lañ leen war a commencer jàngale éducation de base former leen former boo tax ñun ñëpp xale yi nekk foofu xam ñun ñooy kan ak ñun tam ñu xam ñoom ñooy kan si ke foofu daal lay gën a insister ne de moom tamit kontaan na si ni mu ñuy gisee ñuy ànd ak xale yi di dem si école yi tax éducation dafa doon loo xam base la te dafa important si xale bu fi nekk rek war na dem di jàngi école gëstu di def ay formation war a gën a xam am ay xam-xam imposer boppam si dëkk bi ba mën a continuer di avancer merci. Come lo sapete anche i senegalesi sono dappertutto, nel senso nella vita sociale e anche nella vita politica. Qui abbiamo anche la presenza di un sindacato UILA e qui abbiamo Eleonora Tromba che noi vogliamo anche lasciare il microfono per dire due parole alla comunità senegalese e ne sappiamo che abbiamo un po', e posso dire anche tanti ragazzi senegalesi che partecipano a questo sindacato, mi sembra Badra, altre persone, ma quale percorso noi possiamo aspettare a vederli lassù? Perché la partecipazione vuol dire anche decidere. Grazie. Buonasera a tutti. Allora, grazie per essere qui e per avermi invitato a partecipare a questa giornata così importante per voi. Io sono qui e rappresento la UILA, il sindacato dei lavoratori agricoli, ma anche la UIL, la nostra confederazione. Con Badara e con altri fratelli senegalesi noi lavoriamo molto, facciamo tante cose per tutelare tutte le persone che lavorano,
tutte le persone che hanno bisogno di servizi, di accoglienza. Noi cerchiamo di lavorare insieme sia con la comunità senegalese che con le nostre istituzioni, con i sindaci, con l'assistenza sanitaria, con tutto quello che lo Stato italiano mette a disposizione per chi arriva nel nostro Paese, per far sì che chi arriva si senta come a casa sua, che nessuno sia da solo. Noi lavoriamo per far sì che siano garantiti i diritti fondamentali, perché la festa di oggi è una festa bellissima per voi ed è anche il simbolo della differenza culturale ed è una cosa bellissima che ci fa tutti più ricchi e che va valorizzata, perché attraverso le differenze, attraverso anche la partecipazione delle persone senegalesi e non solo, anche nei nostri sindacati, noi tutti ogni giorno impariamo qualcosa in più e quindi abbiamo una differenza che ci arricchisce. Dunque, per questo io invito tutti quanti a venirci a trovare nella nostra sede qui a Pontedera, ma abbiamo sedi in tutte le città dove anche c'è la vostra comunità, e noi siamo a disposizione per qualunque cosa, anche solo per un saluto, anche solo per darvi delle informazioni e dei servizi, non solo per il lavoro. E la Huila per questo motivo continuerà, insomma, nel suo impegno, nell'impegno anche con i fratelli del Senegal per garantire i diritti dei lavoratori, per combattere il razzismo, per insegnare alle persone anche a crescere nella nostra società, avere altre opportunità e per far sì che tutti abbiano gli stessi diritti, che sono diritti fondamentali e che ci rendono tutti fratelli e cittadini dello stesso mondo. Grazie. Grazie Eleonora. alors kii wax léegi moom moo représenté wu communauté Huila mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy garantir liggéeykat yi liggéey ci bay bi waaye du yëngu dong ci wàllu bay lépp lu jëm ci mbiru liggéey wala nga am ay question yoo war a demander aussi boo ñëwee ci ñoom dañ la koy jàngal wala xamal la ko, wala bu fekkee ne ñoom mënuñu ko dinañ la tegtal wax la fan nga war a dem ba sa problème bi nga bëgg mu résoudre. muy wax ne kontaan na lool tey teew ci suñu bés bi ndax nee na moom chaque jour day jàng ci ñun, kon ñun ni ñuy jàngee ci ñoom da leen di servir parce que syndicat yi chaque jour dañuy waxtaan ak ñoom, que mu doon syndicat wu sénégalais yi que mu doon syndicat wu italien yi, dañuy waxtaan di jokkoo lépp rek pour bëgg ci loo xamante ni dañuy dimbali jàppali ñu gën a dem ci kanam. salaamaaleykum, ma wax ñetti kàddu ci wolof wax ak sama papa Tafsir mi toog fii ak délégation bi ne sànq dama wax italien te li ma wax ci italien dama la ko bëggoon wax ci wolof ci ñetti kàddu rek ngeen baal ma. mooy dañ ma fee defoon candidat ci élection européenne yi sénégalais yi def ci taxaw boo xam ni dafa daw yaram comme naam pour nga wonoon a voter il faut nga am nationalité italien te sénégalais yu bëri amuñu ko waaye am nañu ko am ñu def benn reete di wootante di ci ma jàppale pour ma mën a doon député européen. naam bi résultat yi génnee li yàlla def dañ koy nangu waaye permettre nañu ñu ubbi benn bunt tey comme yàlla dafa def ñoom ñëpp ñu daje nag ma bëggoon leen sant gërëm leen ci seen kanam yéen wan leen ñun nu ñu fi nekkee ma leen di ñaan ñoom xam naa ni mën na am du yàgg ci ñun ñiy toog fii tey mën na doon keneen ma leen di ñaan li ngeen ma defaloon ngeen defal ko kooku ba nga xam ni li ñuy njort ci moom danañu ko mën a jox te mooy buñ fi iñaanalante ndax buntu yama ubbi woon ci campagne électorale bi fekk naa fa communauté yépp te bu gisuma fa bu sénégalais koo xam ni origine am sénégalais la ma am ci lu ma naqari bu ma sañoon nit fekk fa sama naataangoo ñuy waxtaan
ndax jàpp leen ni statistique yi ñu yore ci 2019 bii 1 million étranger ak fu mu mënti doon ñoo fi am nationalité communauté marocain yi ñoo ci ëppale. sénégalais boo xoolee Sénégal suufe na trop boo waxee ñu ne man daal damay ñëw fii rek damay ñibbi dafa am beneen mentalité bu ñu war a indi ci réew mi su fekkee bëgg nañ cee bokk ak di décider di am sunu kuddu war nañu xoolaat sunu doxalin fii pour nga xam ni ëllëg yenn jafe-jafe yii ñu am dootuñu ko am. papa looloo taxoon ma bëggoon ko wax ci wolof ngeen yéen it ngeen xam ko santal ma leen gërëmal leen ma leen ndax lañ ma defal sénégalais buñ ko defal boo wéetee di nga jooy bu fekkee gore nga kon nag di leen sant di leen gërëm ma jox kàddu gi nag sunu xarit sunu frère io ora do la parola a Andrea Armini. Io lo chiamo fratello, noi lo chiamiamo fratello o amico perché è più senegalese di noi, ma noi siamo più italiani di lui. E quando c'è sempre la presenza dei senegalesi, una festa, lui è sempre presente. Non ci ha mai lasciato indietro. Bisogna dire le cose come sono. E noi non abbiamo le parole per ringraziarlo. Grazie Andrea, la parola a lei. Buonasera a tutti, saluto tutti i presenti, li ringrazio dell'invito. Soltanto una comunicazione di servizio, ringraziando dei complimenti l'amico fratello Mamadou Sall. Ieri su Facebook ho pubblicato un post che finalmente sarà possibile presso il consolato di Livorno richiedere e ottenere il nulla osta al matrimonio. È stato un'attesa abbastanza lunga, ma finalmente ieri abbiamo avuto l'autorizzazione da Roma. Cosa occorre? Occorre chiaramente un certificato di celibato con, validità residua rilasciato da non oltre 3 mesi e un estratto di nascita in corso di validità. Chiaramente i dati del coniuge. Quindi questo è in collaborazione con l'ambasciata, nella persona dell'ambasciatore Diouf, è stato il primo passo e ora ne rimarrà un altro che, insieme a tutti vorrei condividere, che sarà quella della possibilità di rinnovare periodicamente e costantemente i passaporti presso il consolato di Livorno. La richiesta è già stata avanzata, abbiamo per adesso ottenuto il rinnovo mensile, ma io spero che oltre a quello mensile ci sarà quello proprio definitivo e costante. Detto questo, ricordo a tutti gli orari: il consolato di Livorno è aperto tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, dalle 9 alle 12. Auguro a tutti una buona continuazione e Gnoko Bok sempre. alors moom nee na dafay kontaan lool teewee bés bi tey fii suñu biir contentement rek lay yokkaat ci teewaayam bi mu nekk ci suñu biir di wax ni léegi démb rek moo doon publier ci Facebook am que maintenant c'est possible que nga indi sa jabar fii ci réew mi que aussi namit nga takk koo xamante ni mën nga koo takk ci réew mi sëy ak moom parce que bu njëkk dañ ci daan am ay gàtt-gàtt dañ ci daan indi problème ne mënoo woon indi sa jabar wala mënoo fee takk kenn léegi nag ñoom publier nañu këyit boo xam ne permettre na leen que léegi foo dem ci consulat wu Livorno dinañ la permettre nga am papier boobu buy wane ne mën nga indi sa jabar ci réew mi wala nga sëy ci réew mi nee na moo leen di remercier yi ñëpp kontaan na. Grazie a tutti e xam ngeen ni lii su mënee nekk dafa am ñu ci jàpp di ci dox di ci liggéey ngay nelaw xëy rek gis ñu jox la saal
ñu ne la kaay gàmm jox la fu ngay toggee jox la lépp dafa am nit koo xam ni ba ngay nelaw moom ma ngay jóg di ko lijjanti waaye yow ba ngay liggéey moom bàyyi na liggéeyam dem di ko lijjanti te fédération bi dafa namm saa yu ñu defee lu mel nii yàlla defal ñu ci sutura ña ca daan dox dañ leen di sant gërëm leen lépp lu ñu def na xeeb ko lépp lu ñu def xeeb ko fédération bi dafa décider bii pas ki nga xam ni mooy président association bi nekk Pontedera ñu koy wax Mamadou Diop man defe naa ni mënumaa toog tey di wax baaxaam mënuma ko dañuy wax sama dëgg duma fi buñ fi nekkoon duñ fi la ñuy yendu waaw foo ko tuddee nit ñi wax la muy def nga dem yeneen dëkk aussi tamit gis président association ya fa nekk it ñuy liggéey waaye damay gis sama gars yi bu ñu fu ñu dugg rek ñoom ñu naan leen politiciens yi di leen kokkali tuuti nañu bàyyi loolu ndax ñooy sunuy kuddu waaw ñooy sunuy kuddu il faut ñu leen di jox cër il faut ñuy waxtaan ak ñoom kon fédération bi dafa décidé woon jox ko benn prix vraiment pour remercier ko lii ñu def nag xeeb nañ ko Modou Diop yàlla na la yàlla fay li nga njoot ci communauté Pontedera bi nekk fii yaa ko xam kon prix biñ ko bëgg jox dañuy woo Badara nga xam ni mook Badara ñooy ànd di liggéey ñoom ñaar nag mën nañu wax ni mburoog fëriñ la kenn xajul seen diggante boole kook jigéen ñi nga xam ni ñu ngi ciy jàpp ñoom Faat Kese ak ñeneen ak ñeneen kon lii fédération bi moo ko jox Mamadou Diop président solidarité bu Pontedera di ko xeeb nag maa ngi jégalu kii ngay bëgg a jox parole. waaw damaa nekk Pontedera ak moom di communicateur bi. waaw mu doon nit ku baax nit ku yiw. nit ku nangoo liggéey. nit ku defal ñëpp nag. waaw yal na yàlla guddalu fanam. jërëjëf. waaw jërëjëf. merci jërëjëf. jërëjëf maa ngi sant ñëpp danaa xaw a am tuuti émission nag parce que yëf yi daf maa bett. mais nag vraiment kontaan naa fa kontaan yam te regretté wu ma effort bi ma doon def ba agsi fii di sant sama collaborateur yu proche muy Badara John As Tabara ak ñoom Fat Kassé ñu doon àndal ñëpp ci liggéey bi donc prix bi c'est au nom de toute la communauté sénégalaise de Pontedera ñoom ñu lañ ko jox donc fédération Daïra Tidiane bu Toscana au nom de la communauté sénégalaise déterminé ko waat communauté sénégalaise bu Pontedera yëpp ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di nuyu ñëpp nag di dalal délégation bi jóge Sénégal ak ñi nekk fii ñëpp di dalal tamit suñu délégation suñu mbokku président association yi ak leader d'opinion yi nekk fii yëpp di dalal tamit waa commune bi ak suñu assesseur di la xamal tamit ne sëñ bi yéen ñi jóge Sénégal da ngeen ñëw ci dëkk boo xam ne waxoon naa ko fi ñaari at yu passé dëkk bu nekk exemple la ci lépp seen ñëw fii warul tax sax ñuy changer li ñuy def ndaxte ñun li ñu nekk su ko fi baax ñëwee su fi xalif général ñëwee tamit duñ ko changer ndaxte ña nga ca la ñu bëgg te tamit lii c'est pas évident lu toll ne xalif général ñëw sa dëkk du lu tuuti te loolu vraiment lu rëy la ci ñun te yëg nañ ko xam nañ ko jox nañ ko valeur am tamit ndaxte dëkk bi mboolem programme bu fi amoon ci tey jii changé nañ ko annulé nañ ko ndaxte xalif général moo fi ñëw mboolem luy autorité di sécurité ji de police ak carabinieri yi ñi nekk ci dëkk bi yëpp xam nañ ne kilifa mi ngi ci dëkk bi léeg-léeg da nga leen gis léeg-léeg doo leen gis mais ñoom depuis une semaine xam nañ ne kilifa bu mag bu jóge Sénégal mi ngi ci dëkk bi loolu communication yi bañ koy def sax Sénégal la jóge jaar si ñun donc du loo xam ne dañ koo tuutal wala ñuy xemeemal ko donc lu rëy la ñu am mi ngi mel na tey ku ëpp doole Sénégal moom moo ñëw fii ci Pontedera moo waral teewaay ñii ñëpp association yi nekk ci Toscane yëpp teew nañu commencé ko ci Santa Croce Montopoli Pisa mboolem luy fédération association sénégalaise mi ngi fi ba ci sax représentant politique yi waa APR waa opposition bi ñoom ñëpp ñu ngi fii ci ginnaaw
damay bañ a lim ndaxte damay yor liste bi su ma limee rek damay juum di fàtte keneen mais ñëpp ñu ngi fi. di leen xamal tamit ne Pontedera tamit nekk na dëkk boo xam ne dañ cee kontaan ci ni muy doxe ndaxte tawféex rek moo fi am jàmm ak tawféex ak ni ñu ko bëggee. ndaxte dama leen di wax benn baatin boo xam ne moo ñëw ci élection yi ren suñu Sindako bii fi nekkoon bi muy nekk candidat dafa war ci daayira yëpp ñëw toog ne dama bëgg falu candidat maire Pontedera ngeen jàppale ma si am naa ci yéen yaakaar mu ñëw na ci daayira murit bi ñëw ci daayira tijaan bi ñëw ci laa yéen ñu dem fépp ñu accueillir ko ne ko incha allah dinañ la fal. yàlla dogal tamit yenn yi c'est pas hasard nag yenn yi du hasard yàlla dogal sëñ Amet si ñëw fi mooy conférence bi fii def ci weeru koor bi biñ fi ñëwee man ak Badara ñu ne ko Sindako kat comme que candidat nga te da ngaa bëgg réew mi ñun ñii lañ yaakaar il faut nga ñëw si moom nuyu ko tàllal ko say loxo mu ñaanal la. ñu ànd ak moom man ak Badara fekk ko ci hôtel ba mu nuyu ko ñu wax ko soxlaam mu ñaanal ko ne ko incha allah da nga falu. loolu nag baatin boobu tamit moo ñëwaat tey semaine bii passé lañ ko fal xalif général ñëw fi donc famille fi si nekk un élément essentiel ci fal bi ñu ko fal. donc loolu du hasard du leneen mais baatin la donc moo tax tey jii dañoo kontaan lool tamit lool bi nga xamante ne yàlla su dee defar moom day defar rek mu boole ñoog tamit Carla yàlla boole ko ak ñun ñu doon collaborer di defante lu baax ba tey mu nekk assesseur fi ñu ko teg moom lañ ñu féeteel mu jóge tey Dakar ñëw ci màggal gi directement donc loolu tamit du hasard ça veut dire quelque chose. donc di leen wax rek ne li ñuy def nii yàlla moo si jàpp te xol yi dañoo ànd tamit ndaxte fii Pontedera duma wax sax Pontedera waaye fépp ci dëkk bi biñ ne xalif bi dafay ñëw amul daayira murit amul tiijaan tout tànk Toscana ñoom ñëpp ña nga ci liggéey ba suñuy soxna suñuy doom suñuy jarbaat ñoom ña nga fa amul ràññante yii waa daayira tiijaan nan waa daayira murit amu fi liggéey am na xalif général moo fi ñëw ñëpp a ci jàpp am na ñoo xam ne sax ñëwaguñu ndaxte ña nga ci liggéey ba tey am na ñoo xam ne seeni soxna gisaguñ leen depuis dem ba tey ña nga ci liggéey ba donc ñun cër bi nga xam ne war nañ ko jox suñu ko mënoon wees sax dinañ ko weesu mais nag loolu lekk lañu am suñu doole ak suñu temps te jox nañ ko lépp di sant bu baax délégation bi di sant tamit population Pontedera yëpp ci élection yi nga xam ne moo fi passé ni ñu ci jàppe ndaxte élection yi du woon élection francophone ak ñeneen de ñun suñu élection la woon parce que ñoo xam ne su yàlla defoon ñu toog fii yàlla mën naa def tey jii lii ñuy def nii duñ ko def mais nag bi ñu amee suñu fulla jël suñuy carte ñi war a voté dem voté wax tamit ña ngi ko war a wax parce que ñun ñaar ñëpp ñaari côté yëpp la ñuy def dañuy def baatin ba pare def tamit effort ñaar yooyu su àndee résultat bu baax ngay am donc di sant ñëpp ci turu tamit Sindako waxoon na ma santal leen yéen ñëpp ñi voté ak ñi voté wul parce que voté wul tamit ñaan nga loolu xam nañ ko donc ñu ngi leen ciy sant ci loolu lépp. li may daaneel nag lenn kese la dañoo gagné ay élection dëkk bi changé na nit ñi tamit changé na parce que bu njëkk communauté sénégalaise dafa nekkoon exemple ci ñëpp ci lépp waaye nag actuellement nañ ko wax nag ci suñu biir tendance bi mi ngi wàcc bu baax a baax Pontedera communauté sénégalaise Pontedera exemple la woon mais mi ngi wàcc cap bi nag changé wul mais nag mi ngi am nag jikko yi ñi ngi changé te jikko su changé rek jamono moo koy changé te jamono ji ñun dafa am loo xam ne dañ koo gëm nekk ko vivre ko muy l'islam ak sutura ak ngor ak dignité loolu nag amu àdduna wala changer situation warul changer ñun suñu comportement tubaab yi suñuy nawle lañu tubaab yi suñuy moroom lañu yoo xam dañu war a jox respect ñu jox ñu respect mais nag am na doxalin boo xam ne suñ ko doxalee respect boobu dootul amati te kon xuloo ak ñàkk déggoo rek mooy am moo tax ma ne woon dinaa ko wax tamit sëñ bi parce que ñun tuuti nañ di joxe leçon ci kenn mais nag am nañ droit ne ñun de fa ñuy àgg yéen du ngeen fa àgg lañ ñuy wax information yi ñuy jox du agsi ci yéen mais chaque fois nag dinañ koy jéem a fay ca kaw mais léeg-léeg nag yi fi da lay ëpp doole parce que léegi dañ cee boole image bu njëkk dañ daan sas tubaab yi dañ daan sas ñu naan tubaab yi dañuy sosal mais léegi dañ ciy boole image ñu jox la jaxaran nga xool amoo loo ci nëbbu amoo loo ciy revendiquer amoo loo ci lu dul acquiescer rek d'accord
te loolu tamit ñun ñi nekk ci kaw nag soxla woon nañ tamit ñu sagal ñu tuuti parce que dañ leen di représenter di xuloo di xeex ak ñii mais des fois ñu wan la loo xam ne mënatoo ci dara da ngay baisser les armes ne waa d'accord ñoo tooñ waaye nag dinañ jéem a kii parce que Sénégal lu ñuy wax kër yi d'accord lépp mën na àndare benn mais mbedd mi mbeddum buur la mbeddum buur nag fii ci Italie ci dëkku Europe yi mooy mbedd buur dafa gérer mbedd yi bu baax a baax mbedd boo dem am na télécaméra donc comme ni ñuy wax ñun mbeddum buur la ñoom buur ñoom ñooy gérer mbedd mi télécaméra lépp la ñuy gis lépp looy def ci mbedd mi ñu ngi koy gis suñ ko neexee ñu agrandir ko ba gis sa visage fépp foo dem ci Pontedera am na fu ñu ko centraliser lépp lu ñuy def ci mbedd mi xam nañ ko ñu gëmm ñu bañ a wax def des fois ñu rus bañ a am problème loolu la ñuy def mais nag lépp ñu ngi koy xam donc doon ñaan tamit di ñaan tamit sëñ bi mu soññal ñu tamit mbooloo mi du ñëpp nag affaire defuñu délit yu garaaw defuñu ay rey nit defuñu dara mais nag maanaam jikko yi rek am loo xam ne toujours dañ koy jéem a améliorer ba dab tubaab yi ñu fonk ñu loolu kese la mais du leneen di sant bu baax nag damay bañ a guddal ndaxte ñii tamit waa commune bi tamit dañoo nekk nit ñoo xam ne dañoo fonk trop teg ñu foo xam ne teg ñu ko fenn ci communauté moo tax tamit ñu war a def comportement yoo xam ne war nañu leen a sagal parce que suñ ñu xasee léeg-léeg ci ñun la ñuy jaar pour xas leen wala ñu jaar ci ñoom pour xas ñu donc am na comportement boo xam ne actuellement ni ku nekk da cee war a am responsabilité des fois dañ naan xale yi la wala nouvelle génération mais mag ñi aussi dañ cee am responsabilité parce que xale bu ñëw ci kër mag nga génnee kenn xëyul génn ci àll bi wala nga génn ci ay grotte yooyu ku nekk ci kër nga génne dem ci dëkk bi donc mag ñi aussi nañu ressaisiraat famille yi ñu def seen rôle de famille éduquer waat xale yi selon nag loi dëkk bi parce que dëkk boo dem dafa am noo fay doxale Sénégal lañ fa mën a def ak lañ fa sañ a def sañuñu ko fii léeg-léeg sax li ñu def fii sañuñu ko def Sénégal donc maa ngi jégalu nag ci kàddu yi su xawee dëgër tuuti mais aussi di remercier waat encore daayira Touba Toscana di dalal daayira bi jógee délégation bi jógee Sénégal di leen sant ngeen ñuul ñu sëñ bi te xam ne Pontedera ñëpp kontaan nañ tey di am rek leneen lu ma bëggoon a rappeler di leen wax dëkkin bi ñu dëkkee fii Pontedera leneen li ci am solo maanaam suñu diine li nga xam ne moom nañ koy dundee Sénégal noonu lañ koy dundee fii lii firndeel na ko gàmmu xale yi tamit ñi ngi dem ci daayira yi di jàng alxuraan ba àgg niveau boo xam ne seen waajur àggu fa grâce am na ñu fi nekk fii di sëñ Seydou am na sëñ Ñaan Diop ñoom ñëpp ñi ngi ciy góorgóorlu di bay seen waar donc loolu muy yu bari yoo xam ne dañ koo am fii ay possibilité ay tawféex yoo xam ne vraiment ay jëfin yu ñàkk solo yu tuuti moo ñu ko nar a yàqal donc nañ jéem a xolaat suñu biir rek rafetaatal jikko yi jekkalaat toogaay bi su ko defee ñu ànd ak suñu mbokk yi lépp lu ñu bëgg incha allah ci dëkk bi nañ ko am jërë ngeen jëf. Mi dispiace molto di non fare discorsi in italiano, però c'est la signora che farà la traduzione. Grazie. Allora, lui voleva ringraziare tutti voi che siete qui presenti, ringraziare anche loro che l'hanno premiato per il suo grande lavoro che fa dentro di noi, che aiuta la comunità senegalese che è qui presente, che lui è sempre presente con loro. Ogni volta che ognuno di noi abbiamo bisogno, lui è sempre presente. Anche il fatto che avevano chiesto per questa festa, appena loro l'hanno saputo, hanno chiamato a lui e lui ha detto: tranquilli, me ne occupo tutto io. Sinché tutto quello che vedete oggi qui presente è grazie a lui, è un gran uomo che è qui e noi ringraziamo al nome di tutta la comunità senegalese e lo diciamo solo grazie, perché di più non le possiamo dire, perché ha fatto di tutto. Andrea non ha bisogno che ti parliamo il senegalese in italiano, diciamo la verità, certo. E ragazzi, se noi abbiamo potuto fare tutto questo, giustamente dietro abbiamo un'istituzione e questa istituzione è il comune. Senza il comune non si può fare nulla e per quel motivo il comune, giustamente, e la federazione ha voluto anche un ringraziamento al comune, ma dargli anche un premio al comune di Pontedera. Quindi Badara, chi prende il comune?
si comune kii lii Jëmb Ñang il présidente Jëmb kaay nga jox commune bi seen premium bi nga xam ni ñoom lañ leen jox waaw insieme alla stesso vieni Badar. Per il lavoro che avete fatto per la comunità senegalese di Pontedera. Ah. Usciamo già dalla scuola. Grazie veramente della presenza. Sì. Impegni istituzionali. Wow. Bellissimo. Possiamo lasciare il tempo che parla, poi andate via prima. Après ñu jox leen ko après. Papa ñu jox la kàddu gi ndax comme ñoom dañoo bëgg dem. waaw ana Malick ñu jox Papa Tafsir moo wax ndax gan yi dañuy war a dem il faut que damay tëb ay affaire moo tax joxal Papa Tafsir moo wax gan yi Papa Tafsir moo wax ndax gan yi dañuy dem ma wax la Papa Tafsir la ñuy jox kàddu gi balaa gan yee yeewu la. waaw dañu waxoon ni balaa gan yi dem dañu bëggoon jox Papa Tafsir rek mu jotal leen tontu sëriñ bi bu ko defee ñu tekk ci italien balaa suñu gani tubaab yi dem xam li sëriñ bi wax ak ñoom yóbbaale loolu parce que ñoom ci waxtu tàngaay la ñu ne dañuy bari ay programme ci ay yoonu géej ak seen vacances yeeg yooyu ñu bañ leen fi téye lu yàgg ñu jox Papa Tafsir mu tontu leen bu ko defee ñu traduire ko ci italien ñoom ñu xam li leen sëriñ bi tontu ñu yeewi leen ñoom ñu dem ñun ñu des fi continuer cérémonie bi jërë ngeen jëf. dañu wax nag ni ñii fi ñëw di ay tubaab am na ñu ci gëm ñaan mais tàccu la ñu gën a xam bu ñu waxatee ba pare nañu boole ñun ñëpp tàccu leen xamal leen ne ñun am nañu kontaan ci liñ ñu defal waaye wax ba pare ñun ñëpp ñu toog di leen xool ñaare ki ñett di tàccu nañu tàccu ba mu riir ñu xam ne ñoom kontaan nañ ci ñun jërë ngeen jëf. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اعتدى بأعتهم إلى يوم الدين bokk yi ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu ci kàddu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour boole maag délégation bii mu ma booleel pour mu ñëw teew ci seen kanam teew ci kanamu autorité yi déglu seen waxtaan xam lan leen mën a tontu ak it ñaan leen li war a am te amul te mën a am ñu jéem koo amal maa ngi ànd ak doomam Pape Youssoufa Diop moo fa féete loxo càmmoñ moo soxlu marron lii ki sës ci moom rakku sëriñ bi la mu ngi tudd alhaaji Daawuda Góor Mbay ka ca topp mu ngi tudd Mouhamadou Abdoul Aziz yéen ñëpp xam ngeen ko incha allah bu ngoonee mooy bëggal mbooloo mi waaye mu ngi ànd ak ñaari rakkam nag sëriñ Moustapha Mbay ak Ben Amar Chérif ñooñu la ma sëriñ bi booleel pour ñu ànd ñëw teew ci seen kanam jox leen nuyoom waaye delloo noo it gan ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi te teew fi ak yéen ñu ngi leen di nuyu bu baax sëriñ baa ngi leen di nuyu
sëriñ baa ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla lii ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yàlla na sotteeg alhamdulilahi rabil alamina te nu jëriñoo yool ba ci barke yonent bi sëriñ baa ngee wax ak autorité yi nga xam ne ñoo yor kilifteefu dëkk bi fii ci jiital meeru dëkk bi nga xam ne moo tudd Franconi sëriñ baa ngi koy nuyu dégg nañu kàddoom daanu wax sëriñ bi li mu wax nuyu Móori moom itam ci kilifa yi la bokk ñu ngi koy nuyu di nuyu bu baax nag Herménie mu ngi nii toog moom it ci kilifa yi la bokk waaye nag ñu nuyu soxna si nga xam ne moo doon jottali wax ji ñuy ko wax soxna Caba Giro ak nag sunu mbokk mi di Mouhamadou Diop ñu ngi koy nuyu ndax kàddu yooyu ñoo fi jot a jib di leen wax ne sëriñ baa ngi leen di gërëm mu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla autorité yi li ñu wax dégg nañu ko ci taxawaayu sénégalais yi fii ci réew mi ak seen comportement waaye am na lu Mamadou Diop wax ci jeexit waxam nee na nañu meloon melokaan waa ngi bëgg a soppeeku te bu melokaan soppeekoo jëf soppeeku bu jëf soppeekoo yéene soppeeku kon ginnaaw bi sëriñ bi gërëmee autorité yi sant leen ci seen teewaay fii sant leen ci seen ànd gu ñu ànd ak yéen di leen jàppale ci ngeen mënta am pour yombal ko di féliciter nag maire bu bees bii nga xam ne ci ay élection la jóge yàlla defal ko sutura mu gagné commune bi mu ngi ko ciy féliciter di ko ñaanal yàlla lépp lu mu bëgg ci commune bi yal na ko lay yàlla yombalal te jàppandal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalifa bi nee na bu yooyu passé mu ñaan autorité yi nit soo ko yaree xam jikkoom te sénégalais yi yàgg nañu ak italiens yi xam nañu seen relation ak ñoom ak seen comportement sénégalais waaye sëriñ baa ngi ñaan autorité yi bu ñu xool ci jikko yi nañu xool ñoom ci seen mbaax ak seen kattan lépp loo xam ne yombal na seen liggéey ñoom ñu jàppale leen ci moo xam këyit la moo xam place la moo xam lu mu mën a doon te war a jaar ci seen loxo ñoom te sénégalais yi soxla ko sëriñ bi nee na mu ngi ñaan autorité yi lool nañ leen ci jàppale te taxawu leen ci te dimbali leen ñii njabootu Sénégal lañ kenn ku ne fa nga bàyyeekoo mbooloo nga bàyyi sa gannaaw kilifa yoo xam ne ñii ndey la ñii bàyyi ñii sa njaboot nga ñëw fii ngir daan sa doole ñu yaakaar la nag yaakaar la ci sa résultat yi liggéey ndax loo fi amee ñoom it ñu mën caa jariñu kooka nag warta faye boppam bu ak see fii la ko tax a jóge Sénégal bàyyi njabootam bàyyi bokkam ñëw fii loola nekk priorité am na yittewoo loola la ca jiitu nag mooy njub te bañ a yàq lépp loo xam ne autorité yi ci dëkk bii santaane wuñu ko wala bëgguñ ko fi def ku ko mën a moytu nga moytu ko moo gën ndax nit teraanga am te xalifa bi ne ku ñuy ragal sa gannaaw góorgóorlul nga ragal ci biir ragal sa gannaaw mooy la nga mënul sa ñu mënal la ko di la ko defal yow la nga mën defal ko sa bopp te bokk na ci comportement bi ci set ci yaru ci dal ci teey ci bañ a yàq te nangoo liggéey nag bañ a yàq te nangoo liggéey te jub liggéey ba nga tekk ci njubte lépp lu ñu ne bëgguñu ko fi yow gan gi étranger bi nga moytu ko lu ñu la sant nga ne ca lu ñu la tere nga bàyyi ko sëriñ bi ne mu ngi leen di nuyu bu baax mu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ak jëf yi ak it nag at mu ne sénégalais yi daje rawatina ñi nga xam ne ñooy fédération bi te alhaji Jëmba nekk ci seen bopp
mu nuyu président yëpp kenn par kenn ku ne ña nga bàyyi ak ñi nga àndal ñëw sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla di leen sant di leen gërëm loolu la ca des jeexul waaye heure bi moo xat sëriñ bi xalifa bu ñëwee ci ngoon yu bari dina ko waxal boppam ndax ay tànkam ak démarchement bi muy def du dara lu dul nemmeeku njaboot gi ak it xam ci lu ñu ne ak ñaanal leen yàlla waaye xam ngeen ne li mu def mënu ko jotom mayu ko rawoon na bu njëkk rawatina léegi lu mënoon benn mënatu ko aas bi laajatu ko jot gi laajatu ko waaye la mu bàyyi Sénégal moo ëpp li mu fekk ci fii waaye yërëm njaboot ak bëgg njaboot ak nemmeeku njaboot moo tax mu dagg soxla yëpp ñoo fekk ci leen loolu nag dafa bëgg mu am njariñ ci yéen njariñ gi mooy lan mooy lépp loo xam ne nit nekkoon na ca te lu waru caane mu fexe bàyyi loola lu mu nekkoon te war a caane te muy lu baax mu yokk ko ba mu gën a yaatu te boole ca ñëpp kii daal mooy kàddu yi ma sëriñ bi waxoon ëpp na loolu waaye ginnaaw bu leen nuyoo siyaare leen ndokkal leen gërëm autorité yi digal leen yéen it ngeen déggoog ñoom ci jëf ak ci wax sëriñ bi ne loolu daal gannaaw yàlla mooy ay tànkam te mu leen koy dénk su ñëwee ngoon dina ko gën a confirmer ba ñëpp a dégg ko ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant responsable yi nga xam ne waaw responsable Sénégal yi nga xam ne Mamadou Diop mii wax nañu seen tur nekkee seen kanam fa tabaarakallaahu ngi dox seen digganteeg tubaab yi di wax ak ñoom di wax ak yéen ngeen bañ ko teg kersa moom itam li muy jële fële di ko indi ci yéen ngeen jëfandikoo ko kile daal gannaaw yàlla moom la ma xalifa bi waxoon ne su ma agsee ànd ak njabootam bu tedd gii ñu nuyoonteeg yéen ma wax leen kàddu googu la ca des ñu denc ko incha allahu taala ba ngoon bu ñu fi dajee lu ci xaw a lëndëm dina ko leeral lu ci gàtt dina ko yokk lu ci matul dina ko mottali soxna suñu lay gërëm bu baax di la gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E prima di passare alla traduzione, la federazione aveva 2 premi soltanto a consegnare a Jogal Diop. Mamadou Kandji, dove Mamadou Kandji? Vieni a dare questo premio a Jogal Diop. Sapete bene Jogal Diop chi è? È un imprenditore senegalese che sta facendo tutto che ha per la comunità senegalese e anche soprattutto la comunità tigiana. Quindi il premio grazie. Grazie. È un'altra azienda che noi vogliamo premiare. Questa azienda si chiama Helmi ed Olf e Pap Thiam, presidente di Daira di Prato. Pap Thiam viene a consegnare questo premio ai dirigenti di Helmi. beneen information bu may jox rek de communication sunu xarit sunu frère bi nga xam ni da doon def boxe ñu koy wax Mohamed Ali day présenter livre am nee na fii Pontedera samedi 29 di ko wax cittadinanza bi yëpp ñu ñëw te présentation livre bi fii ci Pontedera. Merci. Ma jox Thiaba mu traduire ñu libérer sunu gan yi. Dopo abbiamo un buffet offerto a voi che andremo a assaggiare un po' di piatti senegalesi. Do la parola a Thiaba per la traduzione. Grazie. E allora prima avete nella parola Taïsir Sakho che ora è venuto prima per rappresentare il nostro Khalifa, perché da voi lo chiamate Papa, ma noi lo chiamiamo Khalifa, perché rappresenta il Khalifa Tijaniya che sono qui oggi presenti tutti loro per festeggiare questa giornata.
e lui ha parlato il nome del nostro Khalifa e ha detto vi passa tutti i suoi saluti, che più tardi durante la notte lui verrà a parlare con noi. E lui ha detto che è molto contento avervi tra di noi ed è onorato avervi tutti i giorni, ogni volta che abbiamo bisogno, vedervi accanto di noi. Così vede che sia noi senegalesi o voi italiani siamo tutti solidati, fatti tra di noi, che siamo tutti insieme. E ha detto che lui ha detto che visto che noi da tanti anni siamo insieme con voi, ormai siamo diventati una famiglia, si chiede di non più guardare la nostra virtù, ma di guardare i nostri bravura nel luogo di lavoro, i nostri impegni che facciamo a ogni volta che avete bisogno di noi e gli impegni che fate voi ogni volta che abbiamo bisogno di voi, e di vedere l'educazione che noi, comunità senegalese, abbiamo avuto dal nostro paese e l'abbiamo portato, perché ognuno di noi qui presente, ogni cosa che hanno imparato dal loro paese, ogni volta che vanno, non è che lo lasciano in paese, ma lo portano insieme a loro. E solo questo è un onore, vedere che la nostra religione lo stiamo praticando con rispetto, però, perché tutto quello che facciamo senza rispetto non ha senso. E lui si consiglia a noi e consiglia a tutti noi qui insieme presenti qui di mandare avanti questo rispetto che abbiamo avuto tra di noi e di fare il nostro meglio a non rompere questo legame che ormai è stato qui e non possiamo più levarlo, perché abbiamo i nostri figli che nascono qui, che frequentano le scuole, che lavorano qui, che voi anche avete i vostri figli hanno delle amiche italiane, senegalesi, marocchine, di tutte culture, perché i bambini non sanno niente. I bambini quando si ritrovano a scuola giocano insieme, fanno le cose insieme, non si fanno nemmeno la domanda che perché è nero o perché è bianco, non lo fanno nemmeno. Per loro siamo tutti uguali, e uguali, se i loro bambini lo possiamo fare, perché noi grandi non lo possiamo fare? E di fare il nostro meglio, che questo razzismo rompa, perché deve rompere, perché ormai non deve esistere più. Lui ha detto che vi ringrazia e è stato molto contento a vedervi tra di noi. Grazie. waaw ñu libéré sunu gan yi, mais dama leen doon fàttali commission culturelle bi bu fédération bi dañoo organiser benn débat religieux boo xam ni ay imam la ñu invité, kenn ci Pam Ndiaye bu Firenze, imam Aadi bu Poggibonsi, Silla bu Santa Croce ak yeneen i imam yoo xam ni débat bi dina neex. Bu leen génn, nañ leen toog fii waxtaan ci. Di leen sant yéen ñëpp, di gërëm jigéen ñi, yàlla na leen yàlla fay. Di gërëm aussi tamit sunu papa ak délégation bii ñu àndal, ndax di leen am dañ ciy kontaan, dañuy ubbi sunu xol delloo ñu Sénégal. Jërëjëf aussi tamit président association yi fi toog yëpp, ak mën naa ne ñoo xam ni vraiment seen cofeel gi ñu am ci fédération bi ñu ñëw toog fi. Ringraziamo il comune, Carla, la Wila, l'assessore Francesco e il nostro console, tutti quanti, grazie a tutti e a dopo. waaw ñu def ñaan tàllal loxo yi, Papa Youssoufa def ñaan, wax leen amiin. nangu leen ñaan, ñi ngi ñaan wax leen amiin. ñu jàng Fatiha, salaatu Fatiha. bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وكن لنا ربي في كل الأمور فمن يكن كذلك يلقى اليسر يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.
ànd